ñoo ngi lay ñaan nga abonné lu jiitu ngay seetaan vidéo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى أبدا bokk jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu seen mbokkum taalibe Mor Sall moo leen nuyu leen ziara leen baalu àq tey di leen baal di ñaan sunu borom boole ñu baal di jiital ci nuyoo yi ak ziara yi al xalifatul am Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñaan yàlla sunu borom guddal aw fanam te wéral cëram ba naan yi mu soobu liggéey ko maam yi te jëm àggale ko di ko ñaanal bépp jullit waaye di ko ñaanal bépp taalibe di ziara baax a baax mboolem waa Chérif kenn raxmul wax ni seen mbokk Mor Sall moo di kàdday ci yóbbalu ko tey ñu nekk ci bis fukki fan ak juróom benn war a naafila fukkeelu guddi ak juróom-ñaar sëñ Chouaïb bu wax ci Xurratul Ayni képp ku ci julli fukki rakka ak ñaar rakka bu nekk nga jàng ca Faatiha benn yoon inna anzalnaahu fi laylatil qadri ñaari yoon teg ca xul wallaahu ahad ñaari yoon ci fukki rakka yi ak ñaar nee na suñu borom dina bindal ay tuyaaba yu bëree bëri bokk na ci tuyaaba ya nee na suñu borom dina bindal aw yiwu toll ni mboolem yiwu toll ni maanaam ku njëkk a xam yàlla ba ki ko mujj a xam ci aw yiw loolu lépp dina ko defal ci aw yiw kon loolu xam nga ne yiw bu bëri la mais itam bokk na ci yiw yi la defal suñu borom dina la defal ci julli googu ko julli nee na ba tey bu fekkee dafa tawatam suñu borom dina ko teggil tawat jooju ko dalal nee na itam bu fekkee dafa amee woon ay bor yooyu suñu borom dina ko fayal bu fekkee itam dafa amee woon ay njàqare suñu borom dina ko teggal njàqare googu nee na itam suñu borom dina ko musal ëllëg ci mbëggalu sawara wax na ci ay ngëneel yu bëree bëri ci julli guddi googu kon ñu bàyyi xel baax a baax xam ni naafila dafa am solo ci weeru koor bu dul weeru koor sax dafa am solo ndax wa mina layli fatahajjad bihi naafilatan laka asaa an yab'asaka rabbuka maqaaman mahmuuda loolu wax rasulullahi di taxaw guddi di ko naafila ndax dina mën a yokk sa ay maqaama say tolluwaay sa diggante sa borom rawatina nag ci weeru koor gii ñu nekk ñun ñi nga xam ni ay moykat lan ay li yàlla digle lu ci bëree bëri nekkuñ ca kon bu weeru koor ñëwee war nañ di góorgóorlu ci di taxawal naafile guddi yi liñ man suñ kem kàttan rawatina naafile yi nga xam ne sëñ Chouaïb joxe na ko mu gàtt lool yomba def lool nag nga xam ne ñëpp mën nañ ko def ñu ñaan ñëpp def ko ndax day yokk ay ngëneel yokk ay tedd nga ndax weeru koor moom lu ci waaye mën a profité rek day baax ndax weer promotion la ci jullit ñi weer boo xam boo defee benn lim biñ lay fay kenn xamul lu mu toll kon ku ci nekk war nga cee góorgóorlu bu baax bañ a yaafus bañ a tàyyeel bañ a def dara di góorgóorlu ci sa kem kàttan ci di def ay lu baax ci lépp loo ko man muy julli muy werd muy def astaghfirullah ak lépp loo man rek ngir yokk sa ay tedd nga ngir yokk tamit say tuyaaba kon nag ci góorgóorlu baax xam ne weeru koor moom mi ngi noonu rek weeru ngëneel la weeru tedd nga la waaye weeru promotion la ci jullit bi nag war na cee profité ba bu weer wi dem yóbbaale ko ngëneel yoo xam ni dana ko amal njariñ lu bëree bëri ndax fa la ñu jëm kat ëllëg yawmal xiyaama Sëriñ Tuubaa wax na ni bu ko kenn defal dara ba naw ko ndax dara du fa doy ginnaaw dara du fa doy nag kon lépp luñ mën rek nan ko def lépp luñ mën nan ko def mooy lépp luñ mën ci lu baax nan ko def ginnaaw fañ jëm loo bërile boo demee da nga koy xeeb ndax taxawaay bu yàgg ba ak métit ya ak coono ya ak it mbooleem jëf yi nga xam moo fa war a am ëllëg te suñu borom wax ko ci alxuraan kon loolu war naa tax ñu gën a jàjjuwaat gën a wutuwaat suñu borom di ko defal di def ay astaxfirullah di jéggul comme ni ko waxee su nekk dañuy bëri astaxfirullah di jéggul fu toll fu nekk lu mu gàtt dañ ko def lu mat junni yoon buñ ko mënee buñ ko mënul ñu def ko lu mat juróomi téeméer yoon lépp jublu ci rek jéggul suñu borom ngir mu tegg balaa yi nga xam teg na ko ci àdduna bi teg ko ci jullit yëpp kon ñu ngi jégglu baax da yow la foofu kàddu bi subaa jàmm wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu